di ki jiite port ci jamono jii di Waly Bodian Diouf. am na solo sax métaphore mooy lan. ah moo ko xam. hélas xam nga métaphore. làkk olof lu leer nañ dem wax tubaab naan tubaab laa doon wax métaphore loolu moom sama yoon newut di wax olof yu leer nañ la na bàyyi caaxaan waaw. kon xalaat ci bala ngaa ñëw nga xalaat ci lan mooy métaphore ba xam mën nañ ko koo kéem déet ndax métaphore googu ginnaaw lan la wax ñun xamuñu lii métaphore ñu jabuli si ay waxam. kon dina bu ko jabalise. dafa ne ñun ñoo jabuli si ay waxam ndax moom nee na métaphore la wax te man xamu lii métaphore. yow waaye xam nga kii tubay. waaw loolu xam naa ko. waaw loolu kay la wax. waaw Waly nag moom il faut que ñu bàyyi ko tout tranquillement Waly. Bodian. waaw. intouchable la. intouchable il faut que ñu bàyyi jàmbur ndax xam nga lu tax. lu tax. mas ngaa dégg mu wax dara. xanaa li mu waxoon ci kii nii milliardaire kii. avant loolu la mas ngaa dégg mu wax. mosuma dégg lu mu wax. mosoo dégg mu ñu ne moo wax mosoo dégg ñu ni moo def. jàpp njàmburam nekk ci li mu war a ne. waaw. ba nga xamante ni jox nañ ko port bi ni ko lii lañ la dénk mu taxaw def discours fas yéene jublu si liggéey bi te xam naa dañ ko gëj a déggaat. kooku kon jërut a attaqué jërut a wax dara loo xamante ni yaakaar naa du noonu daal wala nga koy dépassé gis nga réew mi change bu ñun ñoo ko bokk. waaw. te il faut que ñu koy waxtaanee. te kenn ku nekk lépp loo gis war nga caa mën a wax sa xalaat waaye lu nit wax it boo sa amee gis-gis war ngaa mën a taxaw ni gis-gis bii laa ci am. waaye waroo dugg ci wii pirweem waroo dugg ci di ko saaga waroo dugg ci di ko maltraité si yoo xamante ni du noonu waxam jang wax bu fekkee am nga xam-xamu tontu ko da nga jël wax ji sànni ko fële. jël wax joo xamante ni tegu na neex naa dégg nga teg ko. waaye nag mënoo ñëw bi nga ñëwee ba egsi li mu wax mënoo koo dindi amoo ca xam-xam nga saaga ko loolu moom bu ko kenn def loolu nañ ko bàyyi jël ko teg ko ni boo ñëwee wax nga xam ne kii li mu wax demeewut noonu nii la demee wala kii ni mu ko gisee baaxul nii lañ ko war a gisee nga ñëw indi loola teg waaye nit ki boo ñëwee war a wax ci moom amoo loo wax ci moom nga di ko saaga wala ngay dugg si biir pirweem loolu moom na ko Sénégal yi yëpp bàyyi te ñu jubbanti. te ñu bàyyi Waly tout tranquille. Waly moom ku ko bàyyiwut it da ngay indi sa bopp problème rek ndax maa ngi si sa kaw. waaw wow danañ bàyyi jàmbur de. bokk nga ci avocat am. ku laal Waly si réew mii. wala nga laal fi capitaine Touré. madame Touré. maa ngi koy siyaare bu baax capitaine Touré madame Touré. waaw madame Touré. un wala deux. un wala deux. capitaine Touré de normalement benn la war a am sama gis-gis benn soxna. waaw ak kan. waaw kooku daal ñaar ñii daal en attendant. ta ñeneen ñi si des moom duñ leen laal mais dama leen di xamal rek capitaine Touré moom ku ko laal maa ngi sa kaw. ku laal Waly maa ngi sa kaw joxe hélas beneen yoon. Birame Souleye bokku ci. Birame Souleye Diop ak waaw ci la. Birame Souleye sama doom El Malick nag. waaw El Malick jàmbaar la dem na indi aw laafu avion kooku kon Mansour Faye nekk na fi ba jóge fi mosut a indi sax ab ticketu avion. kii ñëw na fi defagu fi ñaari weer tàmbalee négocier ay avion kon kii ndaanaan la. jërëjëf. kii nee na métaphore impossible. jërëjëf Alaaji. saa nee na métaphore la doon def. ginnaaw li mu wax lépp di wax ju ñaaw ju mu jëmale ci Waly Diouf Bodian. parce que bu dee luñ ko nettalee ki ko nettali amul teggin ndax ma gëm jëmm nga ni bañ ko jàppee nangam la def loolu wax ju ñaaw la wax ju tegginiwul la ginnaaw ba mu ko waxee nag jégguluwaat na nee na dafa am ñu ko woo. xam nga Adama Fall dafa bëgg a imposer loo xam ne kanam gi moo ko nanguwut. kanam Adama. kanam gi. kanam gi moo nanguwut. xanaa moo dinañu woon kanamu Adama Fall. moo nanguwut li mu bëgg a imposer. maanaam Sénégalais yi ne daal moom loolu la quoi. indi kanamu Adama Fall nga xool kanamu Adama Fall li mu bëgg a imposer maanaam dana def lu ne. waaw pour xoolal kanam gi. kanam gi waaw. kanam gi nanguwut njàmbaar. loolu nag la kanam gi du kanamu njàmbaar. c'est que bu bëggee. déet waay. jéem a indi njàmbaar. Moodu boo ñu mënoon a xëccaraata kanam gi parce que gars yi gën a xam. kanam gi moo incarné wut lenn njàmbaar ne wut ci kanamu Adama Fall. xaaral dégg Alaaji kanam Alaaji bu mu sànk boppam. kanam gi kanamu kii la de. kii boo ko gisee. waaw xam ni ñu bëgg naajoo ngi nii. naajo ndax nooy. naajoo la bëgg. ndax nooy Adama Fall. xool waa ji rek xool ko rek. Alaaji kanamu gënee la de. c'est que dana sànk boppam nag ci penc mi. moo tax ci tuub ak jéggulu lay dëkk. parce que bañ ne ci saay balek ca la tàmbalee jéggulu xam ne kii mi ngi wër naan gars yi ci man lañ nekk waaye ñun tiituñu ragaluñ. waaw xool Adama Fall na génn ci caaxaan yii mu ne. ndeysaan. dem liggéey. enseignant la woon na dem jàngale ji. enseignant la woon. waaw jàng Alaaji xoolal kanam gi. xoolal kanam gi boo xoolee xam ne kanam mu ko bëgg pomme de terre. naajoo la yoon barki alxuraan. xam nga c'est que
c'est que yii muy def nii xam nga non c'est que yii baaxut son bi xam nga yii li muy def mooy billaay dalay toroxal ci penc bi xam nga lii dafay toroxal boppam quoi xam magum jëm mu toll nii yaa ngi dégg. waaw maanaam waa li la doon wax lu ñaaw mais xool ko dafa mujj toroxal boppam. wallaay dëgg la. parce que nit war ngaa rus. toog fii ci penc mi wax nit bërki Dembo Njaay wax ju ñaaw. tiit ba ñëw naan maa ngi ji bu dee ko mu naqari maa ngi jéggul. nee daa am ñu ko woo nag de moo tax. non damay ñëw kii. am ñu ko woo de. dama du woote bi. bëgg a xëcc ne da ngay jaay njàmbaar. Adama Fall doo jàmbaar. jekkoo ci jàmbaar. ah bon non na bàyyi yii mu nekk day mi ngi caaxaanee boppam sooy billaay dina sànq boppam. yaa ngi dégg yow amoo mbooloo. waaw. APR amoo ci dara. waaw ndeysaan amoo fa poste sax amoo ko ci. oh là là yaa ngi dégg wut nga photo takkaleeg Macky Sall pour jéem a doon dara doo dara. ndeysaan ci parti ba. ba parti ba far daanu. nga naan Macky lañ gëm moom lañ ki gëmoo ko dimbali ñu. yaa ngi dégg. ndeysaan bul sànq sa bopp sonal sa njaboot. waaw dëgg la de. ah dëgg la man dama yaakaar ni nag. Adama est-ce que liggéeyuñu ko dañ koo liggéey de kon tayu ko de. non kenn liggéeyu ko dafa xamul nu muy politiquer rek ñàkk xam yoon wi. waaw parce que. yaa ngi dégg yow gars yi bi ñuy yor yëf yi. waaw yow sedduñu la waaw léegi yoratuñ nga defee ne dinañ duñ la mosal dara. génnal ci caaxaan yii nga nekk. mi ngi ci ay caaxaan quoi moom. comprendre na bàyyi wala mu joxe xalaatam rek te bàyyi yenn nii quoi mën naa joxe xalaatam sa xalaat ci kii. mais boo amul xalaat nga bëgg foo tourné di wax lu na xam nga tamit bu fekkee ne sa xalaat même boo ko joxee tamit day ordinaire de trop da ngay wut. ñu bëgg wax ne sa waay dafa garaaw. ok yaa ngi dégg. si. te fekk garaaw mbir mi du ay da ngaa garaaw garaawut Adama Fall garaawoo. non Adama dafa garaaw de dégg nga ko ni muy waxee. radical la. non temps yi moom Adama dafa radical de man Adama mi ma doon gis takk soow fii ak Adama mii ma gis alaaji ñaari Adama la. wóor na il faut mu indiwaat ko ni ko Eras yow indiwaat. Adama Fall boo ko xoolee xam ni. yow xam nga. gis naa yàlla yow xam nga boo bi nga ko xoolee xam nga ni. li ma wax ni xam nga ni kii te man dama daan toog fii di wax ni moom ak dama doon foo toog fi alaaj di wax ne moom ak galo bu PDS. bokkut ak galo ñoo gën a sérieux ci politiciens yi. bokkut ak xam nga bokkut ak mais temps yi moom dafa radical. non non xam nga bokkut ak galo fi mu toll nii li nga xam ne sax galo mën na la cee yóbbu ci yoon. parce que galo ñu koy nuyu quoi comprendre waaw beneen niveau quoi Adama day maanaam day làmbatu moom fi mu toll dafa xamut nu muy politiquer billaay xamut yoon wi Adama Fall bi mu daree dugg ci politique ba nëgëni ah dëgg la de di wata